alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kilifa yu tedd yi ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk. di jiital ziyaare bi ci suñu kilifa ñu ñëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullahu wa ayyadahu wa nasara. di ziyaare njabootam gi ci jotaay bi di ci jiitale Serigne Cheikh mboolem kilifa yi fi nekk. di beral ab ziyaar nag suñu sëriñ di sëriñ Afiya Ñang ñu koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yokk ko wér gën a barkeel xam-xamam. di sant sëriñ Abdul Ahad Lo docteur ci ubbi gu am solo bi nga xam ne ubbi na ko tomb bi. di sant sëñ Moxtaar ak mboolem ñi taxawu jotaay bi. kon ni ñu ko waxee rek day waxtaan woo xam ne dañ ci nafar di ci fàttalente rek lu jëm ci li nga xam ne jamono dafa toll lu war di ànd di nas di sémb di liggéey ngir li ñu fi tax a mën a nekk ci àdduna muy développé àdduna bi jaarale ko ci njàngaleem lislaam jaarale ko ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. ndax suñu boroom danoo sant nu war di dimbalante di taxawal loo xam ne mbindeef yi dañ ciy jariñu. loolee nag saa buñ ko nasee ba war koo sottal ab naal lay doon ñu di ko wax projet. xam naa baatu projet moom deram dafa xaw a yàqu ci réew mi ndax dafa am dégg-dégg buñ ci am. dégg-dégg boobu yi ko waral mooy xëy na ñu daan defi pexe ngir am alal, lañ pexe yañ daan def di ko nas ñu daan ko tuddee daawuñ ko projet sax procès la ñuy wax procès. ndax ku ñu gis rek ngay def loo xam ne danga cay wut loo am waaye du dëgg jariñ nit ñi, loolu la ñuy jàpp ne loolu projet la. kon baatu projet moom fokk ñu jubbanti dégg-dégg bi bala ñoo wéy ci waxtaan wi. waaw ndax ku bosaa wut ay këyitam ngir wut financement ca boo amee financement boobee lu ci baree bari daawu ko jëmale fa tax mu jóg, kooku lañ doon wax day ay projet rek la. da ngay dégg sax ñu naan gàmmu gi projet la, wala màggal gi màggalu projet la, wala nangam. baatu projet moom dégg-dégg bi daf cee xaw a yàqu, waaye dëgg-dëgg loolu du projet. xëy na dañ koo bëgg a yàq, waaye projet mooy li nit ki naal muy lu am njariñ mu war a koo sottal. buñ nee projet islamique nag mooy lépp lu ñu taxawal ca lislaam tax ñu ànd ngir sottal ko, loola masharih islamiya la. te loolu yàgg na fi lool, ndax nun bu ñuy xool masharih islamiya dañ ko ci biir yoon wi dañ koy tàmbulee ca naal ya fi Sëriñ Tuubaa naaloon sottal, yenn yi sotti ci kanamam, yenn yi ginnaawam ak njabootam sottal ko. loolu ay masharih islamiya la. ginnaaw nag liggéey ci luy jëmale kanam adduna lépp ngir jaamoo ko yàlla ak bul ci ngërëmul yàlla da dul doon luy taxaw, luy wëy la. moo tax nit ñi bëgg lu baax waxtu yu nekk ñi ngi xalaat ay projet yoo xam ne dañ ciy dimbale nit ñi
moo xam ci wàllu jàngal nit ñi la jëm wala wàllu faj nit ñi la jëm wala wàllu dimbali leen ci anam gu mën a doon gu ñuy aajowoo lañ koy def ngir wut ca ngërëmul yàlla, loolu projet islamique la. kon nag projet yooyu yoon ya ñuy dem jaar ba mën koo sottal loola lañuy war di wax la ñuy waxtaane, ndax day am ay jafe-jafe lool nit ki yëkkati ab projet boo xam ne da ciy liggéeyal lislaam waaye bu demee ba ca biir mu am ay jafe-jafe. jafe-jafe yooyu nag da caa bokk yi ci gën a fés mooy lu koy financé. bari na jafe-jafe projet boo gis mu jóg ba mu yàgg mu taxawaat am jafe-jafe financé. kon noonu ginnaaw mënuñoo ñàkk di def ay projet ngir dimbale nit ñi, ndax lislaam moo ñu digal def lu baax, kon war nañuy xalaat yoon ya nga xam ne ca lañ di war a jaar man koo sottal, te yooye bokk na ca nuñ koy financé. loolu doon nañ ko waxtaane bu yàggul rek, waaye waxtaanu tey wi jagle gi mu am mooy dañ koo bëgg a tënk joxe misaal ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal. ñuy ñaan suñu borom mu sottal ko ba sémb yeneen te nu ànd kook moom fekk lépp. kon ndax day exemple boo xam ne mën nañ cee xool liñ bëgg a waxtaane ci nu ñuy yoon yi ñu war a jaar ba financer suñuy projet muy projet l'islam. moom misaal la mu ama am solo mu mat a taxaw xool li weesu, xool li ci suñ kanam. moo tax waxtaan yi dañ koy tënk ci ñetti tomb yi Sëriñ Abdou Lahad wax, muy jéem a xool li ñu lislaam tëralal ci ay yoon yu ñu mën a jaar bay financer suñuy projet. buñ ci jógee ñu xool ci biir njàngaleem sëriñ bi moom fi mu ñu joxoñ ci ñun ñëpp ñu dund ko, gis ko, muy loo xam ne àdduna bépp mën nañ cee jariñu, àdduna bépp a ngi gis résultat yi. loolu it ñu jéem koo xool, waaye nag jéem a xool ci sunu kanam ci lii nga xam ne mooy mashru' cheikh sëriñ bi naka lañ koy sottale. loolu kon ci la ñuy bëgg a tënk waxtaan wi. bu dee lu jëm ci tomb bu njëkk bi te mooy yoon yi lislaam tëral ngir ñu war cee man di sottal naal yi ñuy naalal lislaam yu bari la, waaye nag léeg-léeg yooyu lislaam tëraloon ñuy jëfandikoo ga mooy xaw a des. yooyu buñ ko dee seet mën nañ caa jiital az-zakaat mooy azaka. azaka dafa bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne lu bare la mën a saafara ci li askan wi dund, lu bare la mën a indi ci ay njariñ ci biir jullit ñi su fekkee ne ña ngi koy jooxee na ko suñ borom digle. ndax loo xam ne kenn ku nekk la nga cay génne bariwut, man nga ko bañ a yëg, te bu ko ñëpp génnee mu am njariñ ca fa ko tax a jóg, loola lu mat a bàyyi xel la. ndax azaka 2,5% moom la ki yor xaalis di génne, wala ki yor marchandise bu ko xaymaa 2,5 bariwut. ki bay ba noppi ñu ne ko yow 10% ngay génne ci li nga am, su fekkee ne sax yaa ko suuxatal sa bopp, yaa ko rooseel sa bopp, nga génne ci 5%, kon loolu mën nañoo jàpp ne bariwul. waaye loolu buñ ko génnee dana bari lool ca fa muy jëm te ña ko moom ña ca jiitu mooy alfuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum ba ña suñu boroom tudd muy masaarifu zaka. boroom xam-xam yi dañuy wax nag rawatina sax mazhab imam Malik ne azaka mën nañ cee jël
taxawal ci projet yoo xam ne ña moomoon asaka ja ñañ ko waroon a jox dañ cay mën a jariñu muy ña néew doole. ña néew doole buñ dajalee asaka yi mën nañ leen cee defal ab hôpital ab dispensaire, mën nañ leen cee sax taxawalal loo xam ne dañ cay mën a daan seen doole di ca am lu ñuy am, ndax loolu dafa bokk ci jubluwaay yi lislaam am ngir asaka di saafara ak ñàkk ci biirum réew, ci biir askan wi. ndax dafa mel ne asaka ngir mu xeex ak ñàkk dañuy fexe ba ñiy jël asaka mën a sukkandiku ci asaka bay joxe asaka ñoom. ki nga xam ne da doon wax at mu jot nga jox ko asaka, léegi fexe noo dajalee asaka yu bari defale ko noo xam ne moom mën na caa liggéey bu dee, ndax bari na ñoo xam ne la tax ñu ñàkk bay jël asaka ñàkk am luñ liggéeyee bokk na ci. kooka nag nga jël ci asaka loo xam ne mën nga ko caa dimbale ba mu amub liggéey, loola day mel ne yow yaa ngi xeex ak ñàkk. loolu dafa mat a bàyyi xel ci jubluwaayu asaka. loolu nag buñ ko dee wax mooy ki génne asaka moom génnee ko lam ca war a génne jox ko ko aajowoo ak nu mu ko mën a joxe, kooku moom li ñuy wax aw loosam am na baraatu zimma, maanaam wàcc na ko, amatul bàkkaar. waaye nag fam jëm njariñ yi mën naa ëppaate. ki nga xam ne li muy génne ci asaka da koy def ay ñeenti téeméer wala ay ñaar téeméer séddale ko, ñam koy jox baax na ci ñoom, kenn du ne loolu baaxul, mën na leen a amal njariñ. ndax ñeenti téeméer koo ko jox fekkate moom amutoon paas bu mu war a demee barab sàngam, wala sax la muy añee yëmbagutoon, kooku def nga lu baax lu am njariñ. waaye nag su fekkoon ne asaka yooyu dañ koy dajale, mën nañ cee taxawal loo xam ne ñooñee tey lañ cay am da leen di amal njariñ loo xam ne dana tax sax ëllëg ñu mën a am luñ sukkandiku ba mën a demal seen bopp. kon buntub asaka buntu la boo xam ne mën nañ cee taxawal ay projet yu am njariñ. li ci boroom xam-xam yi di bàyyiloo xel rek mooy ginnaaw asaka moom ñi néew doole ñoo ca jiitu, lañ cay taxawal ñoom nañ ca jiitu. waaye buñ jëlee ca asaka ya defar ci ay jàngukaay ba noppi ña man doomi borom kàttan yi di fa jànge rek, bu boobaa asaka yi dem na ci ñeneen ñu ko moomul. su fekkee na ngaa jël asaka defar ci ab dispensaire, ña am alal dong di fa fajoo, kon day mel ne alal di jël nga ko détourné ko yóbbu ko ci ñu ko moomul. moo tax dañuy bëgg la nga jël ci asaka ji la nga ca defar ña ko moomoon mooy alfuqara wal masakin ñooña jiitu ca. bu dee fu ñuy faje tey ka man moom ka nga xam ne bokkul ci fuqara al masakin dafa war a fay bu ñëwee. ka nga xam ne nag ci fuqara wal masakin la bokk, war nañu fexe ba am nuñ koy xàmmee ba nga xam ne moom bu ñëwee ñu mën koo faj te du fay. bu dee bar bu jàngukaay noonu, ña néew doole ñoom mën nañ leen a wàññi lool, waaye ña am man ñoom dañoo war a fay lu mat sëkk, ndax lañ defaree projet boobee dafa jóge ci ay asaka. kon asaka bunt la bu am solo boo xam ne dafa laaj nag ñu nos ko, ndax liy cosaan ci asaka mooy niñ koy joxe, waaye buñ ko joxe wutit dañ ko war a jël, ndax xuz min amwalihim sadaqatan. kon asaka dañ ko war a jël, maanaam buñ ko joxewul dañ ko war a jël. waaye fi ne nii jëlum asaka amatul, néew na lool. xanaa ay kilifa yi nga xam ne am nañ seen njaboot di dem ci ñoom di jël ci ñoom ay asaka di ko dajale di ci dimbale ñi ñu ci war a dimbale, loolu ba tey mi ngi am. waaye nag nos goo xam ne day saytu asaka yi di ko dajale, loolu moom moo xaw a manqué. te it ñi nga xam ne ñi ngi def ay calcul ci asaka buñ ko génnee woon niñ ko war a génnee, dañuy wax ne lu baree bari lay doon loo xam ne man nga ne ak ñàkk day daal di jeex ci biir jullit ñi moom. waaw ñi ko suñ borom nase, suñ borom ku mën a nas la, nasam bi buñ ko respecté woon ñëpp di ko joxe niñ ko war a joxee, kon mën naa jeexal ak ñàkk. kon buntu bi njëkk ci buntu yi lislaam tëral ngir ñu man ci
financer ay projet bokk na ci asaka. ñaareel ba mooy alwaqf ñu ngi koy jàng ci téere yi ñuy jàng risaalaat jàng téere fiq yépp ña ngi waaye dafa mel ne mbir la moo xam ne mu amoon ci ay jamono la lu amatu léegi waaw boo ñi koy jàng ci téere yi day mel ne ndax ñi ngi koy jàng ñi ngay jàng julli di jàng koor di jàng loolu lépp yooyu yëpp yaa ngi gis lu koy jëmmal, mais bu ñu lay jàngal asaka moom day waqf moom day mel ne gisatoo lu koy jëmmal. te waqf doon lu am solo loo xam ne dafa dugg ci yi lislaam digle soññee ci lool mooy def lu baax. ndax laay yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo ngir waqf bokk na ci lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, maanaam lu baax dëgg bala nga ko am da ngeen di joxe ci li ngeen bëgg, joxe ci li nga bëgg. borom xam-xam dañuy wax ne bokk na ci li nit ki gën a bëgg lu mel ne ay kër, lu mel ne tool, lu mel ne terrain, loolu li bokk na ci li nit ki gën a bëgg. loolu nag ku ko mën a joxe ci yoonu yàlla kooku nag moom mën naa am lu baax bu wér a wér ndax loolu moom dafa xaw a sax ci xol. kon suñu borom subhanahu wa taala dafa digal jullit ñi lañu am ñu di ci joxe googee nag li tax azaka am li waqfu am solo mooy dafa doon masdar boo xam ne maanaam dafay sax dafay nekk. xam nga nit ki mën naa am alalam di saraxe di def lu baax at mu jot mu génne lu am solo loolee moom saa bu ko joxee rek bindal nañ ko moom fii misaani xasanaat yi bindal ko ñu ko ci ab téeréem tuyaaba la ju muy fekk yowmal qiyaam. waaye nag dañuy wax ne nit ki bu fi jógee lam doon def moom day dog, lam jiital moom dana ko fa fekk, waaye lu ko fay fekkaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ñett rek moo ko fay fekkaat: doom ju baax ju koy ñaanal yàlla ñu ko yàlla defal, ak xam-xam bu am njëriñ bu mu fi bàyyi, waaye ak sadaqatun jaariya, sarax boo xam ne buy daw la, maanaam li nga def loo xam ne njariñ li même boo fi jógee njariñ li day wëy. loolu waqfu da cee bokk. boo dee yàlla di bu la yàlla mënee gan, ko sëñ Sidi Moxtaar di faral di waxee, ku yàlla mënee gan nga sa loxo jot sa ginnaaw nga am lu bari nga di ci joxe, waaye boo xalaatee ne man kat li may joxe nii par weer am na daara ju may dimbale weer jot, naa fexe ba am ab magasin boo xam ne moom la cay génn même bu ma ko doon luyee rek man dana mat 100 000, waxuma la ak buñ cay liggéey mën naa ma ne loolu moom dama koy def waqf. bu ko xasee def waqf mooy kenn du ko donn, kenn du ko maye, kenn du ko jaay, moomeel gi moo fay nekk, waaye la cay jóge moom dañ koy jox ca ñama ko jëmale. kon loola yow ëllëg boo fi jógee day mel ne bàyyi nga fi loo xam ne ñi ngi la koy verseel ci sa compte tuyaaba ba àdduna di tukki. loolu dafa doon lu am solo loo xam ne jullit yi war nañ ko bàyyi xel, ndax damay faral di wax ne baatu tuyaaba léeg-léeg yàlla dimbale moom ñi ngi koy bàyyi xel, waaye nit ñi tuyaaba dafa xaw a abstrait ci ñoom ñu baree bari. boo nee nangam ku koy def da nga am xaalis, loolu moom mën nañ koo dégg. ku koy def da nga gudd fan, ku koy def da nga bari bayre, ku koy def da nga am daraja, loolu waaye ku koy def da nga bari tuyaaba, loolu moom léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy xalaat tuyaaba mooy lan ak lu mu lay jariñ. foofu nag dama fiy faral di fàttali wax joo xam ne ci sëriñ Abibu laa ko dégg woon ci ab kaset sax la, fi muy waxee ne sëriñ bi muy laaj mag ñi ndax xammee nañ diggante fuuyu ak maw, lan mooy fuuyu ak maw. ba mu leen koy leeral mu ne dañuy fuuyu ak maw dañoo defee ne ci àdduna bi la am, waaye barzaq la am. ndax barzaq ku fa nekk xéewal tuyaaba ya nga am ci moom la ñuy soppi ay xéewal nga di ko xéewloo ba saa taxaw, ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw. xéewal yooyee nag ngay xéewloo muy tuyaaba ya nga fa am, ndax bu ñu demee ba dugg àjjana jot mu yërmande yàlla moo fay dugal nit. waaye li nga am moom ci diggante boobu mooy boo nekkee barzak
mu ne nag foofa ku fa say tuyaaba jeex sa xel du nekk ci ñaan kenn da ngay maw rek ba bis penc ci taxaw yàlla ci yàlla musal. lu fa waay bari bari ay tuyaaba sa xel du nekk ci may ci kenn da ngay fuuyoo ak moom. kon fuuyu ak maw barzaq la am kon nag foofee nga xam ne nag boo fa nekkee am lu la fa mën a fekk kon la la fay war a fekk loolu lu mat di bàyyi xel la ndax ginnaaw la nga fa jiital moom mën nga koo consommer mu jeex taxamoo ko saat taxaw waaye am loo xam nag waxtu wu nekk maa ngi la fay fekk ca waqf nag wàllu googu da cee am njariñ lool waaye bu ñëwee nag ci waqf lim mën a jariñ dafa bari ndax lépp loo xam ne tey nit ñi ngi koy soxla ci ay mën nañ ko wutal ay awqaaf yoo xam ne la cay génn mën na koo saafara ca buñ delloo ci taarixul islaam saxaaba yi dañ koo fonkoon lool taabiin yi fonkoon ko lool ci histoire l'islam ñu fonk ko lool dañuy wax ne Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar bi mu amee Xaybar suuf ñëw ne ko am naa suuf soo xam ne mësuma am suuf su ni baaxe loo ma ciy digal mu ne ko def ko ci yoonu yàlla Seydina Omar jël suuf sa maanaam suufam soosee mu amoon def ko waqf ne kenn du ko jaay kenn du ko maye kenn du ko doon kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ na ci saxaaba yi ñu daan def ay waqf ñu gis ne ci taarixul islam it domaine bu nekk rek daanaka wutaloon nañ ko waqf yoo xam ne la ciy jóge day dem ca domaine yooyee dañ ci joxe sax yoo xam ne yow dalay ree da la ci jàpp ñu ne daanañ dem ba def waqf boo xam ne la cay génne dañ koy jagleel ñi bëgg ñiy dem ci barab ñi feebar di leen wéttali ak di leen seeti xam ne waqf boo xam ne pour loolu rek la maanaam ñii seeti ñi tawat ak waqf boo xam ne ka ko def danaan li ciy jóge nañ ko jagleel ñi nga xam ne saaru lu mel ne ñi nga xam ne dañuy mbindaanu léeg-léeg ñu toj kaas léeg-léeg ñu nàngam ca duñu am luñ ko faye buñ dëkkee ku naqari deret mën na leen a sonal ñu ne waqf boobu ku soxla ci lu mel noonu nañ dem ñu jox la ci. am ñoo xam dañ daa def waqf boo xam ne sax ñi bëgg a dem kër ci amuñu takkaay ñu mën leen caa jox ay takkaay ngir ñu mën leen caa waajal. am ñoo xam ne dañ daan def waqf boo xam ne dañ naan mala yi nga xam ne dañoo tawat dañoo feebar ñu leen di romb di dem ak di kenn du leen faj nañuy jël ci waqf boobu di leen faj nga xam ne kon lislaam yërmandeem jullit yi ñu ngi ko daan bàyyi xel. damay wax ne suñ jamono yi tey kon waroon naa nit ki mën naa am sama waqf bii de dama koy jagleel donga yi nga xam dañoo réer waaw fu ab donga réer daal compte bi moom nañ dem ñu jël leen maanaam toppatoo leen ca dugal leen fi barab di leen toppatoo ba bañ gis seeni waajur wala ñuy dellu seen daara. sama waqf bii man nga ne ñi nga xam ne dañoo tawat sàngam nañ leen ciy faj ndax léeg-léeg am na tawat yoo xam ne dafa faj ma dafa cher lool waaw daanaka rek bu dalee nit ki wala yaasu billah léeg-léeg ñi am alal tey boo defoon waqf boo xam ne da nga naan lii kat nit feebar boobu dal nañ leen ciy faj loolu day doon lu ama am njariñ waaw. kon waqf moom day doon loo xam ne masdar bi bu masdar saabit lay doon maanaam source wala ressource boo xam ne dafay wëy donte nit ñi jóge nañ. kon lépp loo xam ne ay immeuble wala dara loo xam ne da nga koo am dara di ci jóge mën nga ko def waqf même boo amee oto sax mën nga ko def waqf oto bi li ciy jóge oto bi kenn du ko jaay waaye buy daw li muy daw nañ ciy dimbale ñi nga xam ne masalan amuñu fuñ nekk ñi nga xam ne seen xel dafa neexut wala nangam ak nangam. kon bari na ay buntu yu ñu mën a def bokkuma la ak nag liñ mën a def ci waqf ci daaray alquran yeeg ci yeneen ak yeneen ci wàllu waqf mu doon loo xam ne bari na réew yoo xam ne ndax dañ ko wutal ministère wazaratul awqaaf ndax bari ga alal ja bari tey boo demee am na réew yoo xam ne wazaratul awqaaf moo ëpp doole ci ministère yi ndax la muy gérer ci alal ndax nit ñi foofa dañuy def ay waqf bu dog ay immeuble ay kër ay lu baree bari yoo xam ne dañ koy def lu bari ci alal di ca génne loolu lépp nekk ay tuyaaba ci seeni boroom waaye nekk lu amal njariñ askan wi kon waqf boobu lu mat a bàyyi xel la. mu mel ni fii ci Sénégal nag dese nañ koo miin damay faral di tooñ ne Cheikh Mouhamadou Mourtada ci ñi ko gën a
doon lawal la bëgg nit ñi xam ko la bokk ndax moom lim amoon lépp da koo defoon waqf bind ko def ko waqf maanaam société yi mu taxawaloon entreprise yi amoon na tax ci transport amoon na ci tool amoon na ci sax carburant yoo xam ne entreprise boo xam ne ci wàllu carburant la doon yëngatu yooyu yëpp da koo defoon waqf kaar yi gis nañ ko moom moo fi njëkk a indi ay kaar yuy daw nii muy dawee di daw heure nekk li ñuy tuddee ay horaire tey da ci daan bind waqfu lillaahi dañ ko ci daan bind waqfu lillaahi boobu nit ñi xamuñ lu mu doon da ngay gis borom njaga njaay bu bind waqfu lillaahi ci njaga njaayam defee ne léemaay la ba nëgë ni am na ñoo xam ne boo xool da ngay gis oto yoo xam ne ci bind waqfu lillaahi tax gis nañ sëñ Murtala bind ko ci otoom ñu ne ñoom it kon xam naa ak ñaan la ak léemaay la kon waqfu luñ desee xam la te muy lu ama am njariñ loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mu doon loo xam ne xëy na duñ ñëw ci texte yi maanaam li ci la alxuraan wax li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daanaka du ko jar ñetteel bi ci yi nga xam ne lislaam tëral na ko mu doon luñ mën a financer ay projet ginnaaw bu azaka wooyee waqfu wooy mooy sarax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy sarax baatub sarax nag fii moom dañoo jàpp ne sarax moom daanaka mooy la ñaankat ba di digal nga génne ko loolu lañ jàppee sarax waaw sarax moom daanaka dégg-dégg bi léeg-léeg sax koo bëgg a sarax sax baatu sarax bi moom daf koy xaw a day diis ci moom waaye sarax mën naa doon lu am solo ndax nit ki li muy joxe mooy daanaka mooy li ngay lebal suñ borom rek man da lazi yuqridu llaha qardan xasanan joojee mooy lu jox infaaq fi sabilillahi la ngay joxe te yàlla tax nga xam ne du azaka bu la war waaye yaa koy génne ci sa man di ko lebal suñu borom loolu lu bare bari ci li jullit yi soxla mën nañ koo def ci buntu boobu loolu nag dañuy war a bàyyi xel mbirum sarax moom même sarax sax lu ñu war a nos la moom it ndax damay faral di wax léegi fii da ngay gis bu sëñ bi ne nañu génne sarax nga dem fee ci jullikaay ba ñaari fan ñetti fan mu fees dell ki saako ñu séddale ko waaye bu jàllee bu ndigal la jàllee loolu doo ko gisati ba ndigal li ñëwaat waaye jàppal ne bu fekkoon ne bu sëñ bi moom bu joxee ndigal nun noo war a nosu ba ndigal loolu nekk lu sax dàkk bu fekkoon ne am na lu koy nos loo xam ne loolu luy sax la waxtu wu nekk am na barab boo xam ne ku bëgg a saraxe muy sarax yu am solo nag ay saakoy ceeb ay saakoy pepp ndax am na ñu ko aajowoo mën naa dem ba nekk ab fond boo xam ne ab sunduq boo xam ne lu nekk fay daje ndax nit ñi bëgg a def lu baax bari na lool bu boobaa nga xam ne barab sàngal moom ku am looy joxe yóbbu fa moo xam yéere la moo xam pepp moo xam ceeb la lu mu mën a doon ñoom danañ am ci dëkk bi xam nañ ñi ko fi aajowoo mën nañoo am sax ay liste ñoo xam ne xam nañ ne ñii moom aajowoo nañ ko ndax fuqaraaw yi dafa am ñoo xam ne dañ naan fuqaraawul ajiz dafa am koo xam ne faqiir la boo xam ne moom boo ko dimbalee mu demal boppam ak ñoo xam ne yàlla da leen a nattu boo xam ne moom dañoo saxoo faq moom dañoo am laago wala nangam ak nangam wala ñii moom wax dëgg yàlla mënatuñoo liggéeyal seen bopp ñoom dañ leen a war a yor ñu mel noonu man am na fi mën nañ leen a xam liste leen lépp loo xam ne nit ñi ña ngi koy dajale ci wàllu googu ñu di leen ko tasaare di leen ko yóbbul loolu mën naa dem ba sax weesu kon ndimbali yu ñuy lekk ka naan ak sol waaye mën naa dem sax ba àgg ci di leen defaral ay projet yoo xam ne dañ ciy jariñu mooy ñi néew doole kon ba buntu sarax war nañ koo gis yi ñu gën a yaatu ca nag boo gisee kilifa yi di ñu ko digal njariñ lim am sarax li muy def ci borom Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan lu bare bari ci ay njariñ ci deegu ñaaw ci gàttu fan ci lépp da koy fànq li muy defal lu bare bari loolu waxtu wu nekk dañ ko war def moo tax nit ñi saa buñ nekk jafe-jafe sax buñ saraxee rek nga gis jafe-jafe ba suñ borom def ci saafara kon kat buñ dëkkee woon di saraxe nañ ko war def ni ñu ko sëñ bii diggale buñ ko dëkkee woon mën naa am jafe-jafe sax du am kon loolu lépp nag dañ ko war di bàyyi xel kon muy bunt bu yaatoo yaatu mu am beneen bunt boo xam ne mënees na ci financer moom it lii nga xam ne mooy projet yi
mooy buntu sarax yi mën naa jóge ci ay nit, maanaam ndimbal yi mën naa jóge ci ay nit, waaye ndimbal yi mën naa jóge ci ay barabu liggéeyukaay, ay société ak i entreprise yi nekk ci biir askan wi di fi liggéey di jariñu ci askan wi, ñoom it war naa am luy jóge ci ñoom di dellu ci askan wi, rawatina ña ca néew doole. kon entreprise yi war nañuy mën a génne ca la ñuy am ci ay bénéfice di ci defar, di ci dimbale projet yi l'islam yi. waaye Sénégal moom projet bi l'islam day mel ne entreprise yooyu waruñ cee dugal seen alal, ñoom daal danañ jàppale yu baree bari ay ASC ay nangam ak nangam, waaye lu jëm ci l'islam moom dafa mel ne waru cee bokk ca la ñuy def. loolu yëpp nag xëy na ñàkk leen cee yee, ñàkk jokkook ñoom, waaye dañoo am responsabilité ci jàppale askan wi ci lay seen yitte, ca bu ay jullit moom seen yitte da ciy bokk lu jëm ci seen diine. kon loolu société yu mag yi nga xam ne nekk nañ fi, jàpp naa ne la ñuy am di ko gañe war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax projet yi l'islam yi nga xam ne jullit yi ñoo koy taxawal, ñu di ca jàpp. rawatina nag loolu jullit yi nag ñooy seet bu boobaa entreprise ba ñuy nangu jël alalam di ko def ci yëfi l'islam, ndax am na ci entreprise yoo xam ne mën naa am la ñuy liggéey dëppoowut ak maanaam lu l'islam gërëm. bu boobaa loola moom duñ ko boole ci war a jël seen alal di ko def ci projet bi l'islam. loolu it ab lu mat a bàyyi xel la. kon xëy na loolu mënees na koo tënk ci tomb bu njëkk bi, muy yi l'islam tëral ñu war cee mën a financer ay projet. loolu lépp nag laaj nos, laaj organisation. ñu ñëw nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, lim ñu jàngal ca ñu gis résultat yi ci lépp loo xam ne bëggal nañ ko suñu bopp, naalal ko suñu bopp, ñu mën koo financer suñu bopp. loolu Sëriñ Tuubaa moom da cee joxe am njàngale mu leer, njàngale moomu mag ñi jaar ci, bañ ci jaaree ñu gis résultat bi. ndax sëriñ bi moom ba mu sosee yoon wi rek nekk Tuubaa di yare, tàmbali méthode bi muy yare mu teg ko ci lañ gise li ñuy tudde complémentarité, maanaam ak mottalente ci biir ñi muy yar. ndax kenn ku nekk daf laa am fu mu la féetale, fa mu la féetale nga di fa liggéey di def lam la digal, keneen mu féetale ko feneen, waaye bu sottee kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngay jariñ sa morom ca fa mu féete. ña doon liggéey ca tool ya féetewu di liggéey ca lañ la daan génn ca lañ ñuy liggéeyee, ñam féetale woon jàng ak bind ak jàngale dañ ca daan jariñu. kon nga gis ne kenn ku nekk daa am fu mu féetale ngay jariñ sa morom ca fa nga nekk. kenn ku nekk it la ngay def dalaa tànnal la gën ca yow, ëppal la njariñ, mu féetale la foofu. ba tax kenn daawul jóge fam la féetale dem ci feneen fam féetale sa morom. loolu sax maa ngi dañ ciy nettali ay xissa yoo xam ne ñoo xam ne demoon nañ ba xalaat ñeneen bëgg leen a fekki, waaye sëñ bi am lu mu leen wax, ñu delluwaat ca fañ nekkoon. kon foofu lañ gisee ne sëriñ bi moom lim ñu jàngal mooy dañoo yar ci joxe. ndax sëñ bi dafa yeesal l'islam, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, joxe dafa bokk ci li l'islam soññee lool. sëriñ bi ñëw yar ci taalibe yi, ndax ginnaaw wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. nit ki balaa texe dëgg day tàggoog ak nay, kon joxe luy tax a texe la. sëriñ bi yaraale murid yi ci joxe, ñuy joxe addiya, di xidma, di liggéey boobu it ñu koy def ngir jariñ askan wi, ngir jariñ jullit ñi. loolu dafa bokk ci li Sëriñ Tuubaa mooñaale yoon wi, mooy ñuy liggéey ak di joxe. moo tax nag mu santaane woon lépp lu ñu soxla ñu di ko faj ca la ñuy liggéey ak la ñuy joxe. mu am joxe boo xam ne nit ki mooy jóg di ko joxeel boppam ngir wut lu baax, ngir wut ngërëm, ngir wut tuyaaba, muy addiya yi nga xam ne lu am solo la ci yoon wi, te ñu xam liñ ci wax ci njariñ yi mu am, te ku koy def di gis njariñ la. addiya yooyu nekk loo xam ne dem na ba nekk masdar bu am solo ci lépp loo xam ne naalub lislaam la bu nekk ci yoon wi, ñu di ko man di ko ca dugal, mu di ko sottal. mu am sas ca loolu sëñ bi da ko wane bi mu santaane jumaay Tuubaa. ñaar fukk juróom-ñett yooyu mu santaane woon dafa am lu mu ca waxoon, da caa joxe woon ab joxoñ ne dafa bëgg lépp lu ñu soxlaate
bëgg koo sottal ñu sottale ko noonu sukkandiku ci suñu bopp bañ a nangu keneen di ñu ko defal ndax la mu waxoon ne ku la mënal sañal la yàlla nay ka la war a sañal loolu siiw na lool ci bi mu joxee ndigal ne kenn ku nekk na génne ñaar fukki juróom-ñett nga xam ne murid yi booba kenn ku nekk da nga koy génneel sa bopp waaye da nga ko daan génneel say doom génneel ko say soxna génneel ko ñi nga mën a génneel ñëpp te booba loolu amoon na solo booba buñ ko calculer woon lu bari lay doon seen pësteef taxoon na kenn du ne man ci sama bopp laay yem laay génneel waaye koo mën a génneel da nga koy génneel te loolu yaakaar naa ne bind la bu ñu war a téye mooy bu fekkee ne am na liggéey bu jóg ñu sasaate ndax kilifa yi am na ñu ñëw joleen jox addiya waaye am na kilifa yoo xam ne seen njaboot dañ leen di sas ndax sas kon cosaan la ci loolu ndax ci jumaay Tuubaa ji lépp loo xam ne luy dellu liggéeyu lislaam sëñ bi da ci daan sase sëñ bi moom li mu nangu doon mooy sase ci loo xam ne day delluwaat ci yow waaw loolu moom xam naa ñi ko xam-xam nañ ko waaye sase ci loo xam ne liggéeyu lislaam la sëñ bi moo ci njëkk a joxe ab junju sase boobu nag ba nëga ni buñ ko defee kenn ku nekk waroo yam ci man sase nañ juróomi junni wala nangam juróom-ñaari junni kon mën naa joxe sama juróomi junni daal di dem tëdd nelaw waaye war ngaa xalaat képp koo mën a joxeel nga joxeel ko yaakaar naa ku seetaan télévision bi fan yi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ci ab bind ci waa Touba ci kanam demee ci moom mu ne damay jël téeméeri ñoo xam ne maa leen di joxeel loolu kon bind la boo xam ne kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel ñi man joxe waa leen ñi mënut ndax yéene leen ñu bokk tuyaaba kon lu jëm ci addiya lu jëm ci sas waaye lu jëm ci taxawal liggéey boo xam ne la cay jógee day dem ci projet bi nga taxawal loolu ne bu ma ko waxee noonu mooy rek tool yi nga xam ne dañ ko daan bayal bi jumaa ji xam nañu bari na loo xam ne li ci dem ci jumaa ji dañ ay tool la yuñ daan bay lu ca génn ñu def ko ci jumaa ji toolu àllarba ñu bari dégg nañ ko xam nañ ko bari ba nëgën yaakaar naa mi ngi am tool boo xam ne dafa jëm rek ci sëñ bi nga xam ne lu ca jóge day dellu kon ci naali sëñ bi dellu ci bu dee ba jam bi ñuy liggéey jumaa ji day dem ci jumaa ji kon loolu ab junju la ndax tool liggéeyukaay la buy génne alal kon mën nañ cee natt bépp liggéey boo xam ne buy génne alal la te lew war nañ koo mën a taxawal la cay jóge ñu di ko def ci naalu lislaam buñ ko naalal nga xam ne bu boobaa dañuy am ci tool rek waaye même mën ngaa dem ba taxawal ab entreprise boo xam day liggéey lu bari di ca jóge na ngay bayee dara di ci jóge mën nga am entreprise boo xam dara da cay jóge mën ngay sàmm dara da cay jóge lu bari mën nga ko taxawal la cay jóge nga di ko sottal naalu lislaam bi nga naal loolu jàpp naa ne lu ñu Sëriñ Tuubaa jàngal la murid yi jaar ci waaye gis nañ résultat yi ñu indil tàmbulee ko ca jumaay njaareem bañ koy def mu nekk at mu jafe-jafe tolloo woon ak guerre mondiale ndax 14-18 boobu foofu jamono yooyu lañ toll jumaa ji Tuubaa ji gis nga ko 39-45 ak lépp luy taxawal ba ñuy taxawal Masaalikul Jinaan sax xam nga ne ci crise mondiale lañ nekk waaye teewul yoon wi ñu Sëriñ Tuubaa xàllal buñ ci jaaree lu crise métti liñ bëgg a sottal mën nañ koo sottal ndax bu boobaa dootu ci dépendre ci kenn ci suñ manu bopp lay dépendre ak ndimbalul sëriñ bi loolu yi ba tey moo fi nekk tey li ñuy wax Covid bi li muy metti ak lu mu tënk jamono li ñuy naalal sëriñ bi moom ñi ngi cay lëngu mosoo fekk mu taxaw loolu it ab junj la buy wane ne kon li sëriñ Tuubaa jàngale moom buñ ci jaaree lépp luñ bëgg a sottal dinañ ko man kon loolu ci lay ñëwee rek ci jëmmi mu jàmmaa bi ci boppam xam nañ ne li ma wax nii mooy li lislaam tëral Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñëw jàngale ko bari naa ay exemple yoo xam ne manis na ko ci cité woon naa léegi sëñ Murtada am na yeneen liggéey yu fi taxaw gis na Tuubaa ca kanam Hizbut Tarqiyyah
fédération ak yeneen yoo xam ne boo xoolee principe yooyu ña ngi koy dox maanaam di fexe taxawal ay liggéey yoo xam ne la cay génne dañ koy delloowaat ci naali lislaam yañ naal loolu mën na sa cee joxe exemple yu bari bu ñu ne ñëwee nag nga gis bu ñëwee ci mujjama bi dama ci day am ñaari wàll yuñ ci mën a waxee wàll gu njëkk bi mooy fam tàmbulee ba fii nu yegg si ñu xool ni nga xamee ne ni lañ jariñoo ci manhaju sëriñ bi ci financé ko maanaam boo xoolee li ñu sëriñ bi jàngal méthode yii ma wax ba nëga ni moo taxawal complexe bi mu agsi fii loolu ak wàll gi ci des mooy li ci suñ kanam xëy na bu ñu xoolee li ñu weesu mooy sëriñ bi mu ko wootee 2018 ak nëga ni nañ doon sottale la sëriñ bi woote woon noonu la kilifa yi def seex yi kenn ku nekk dangaa daal di dellu ci say taalibe ñu dajale seeni addiya seeni barkeelu indil ko sëriñ bi am ñoo xam ne ñooy indil seen bopp di jox sëriñ bi man nga ne ba nëga ni loolu la sëriñ bi lépp boole ñu di ko def ci complexe bi mu am ñoo xam ne ñoom indi luñ sëñ bi waaye dañ ne sëñ bi dañoo bëgg nga sas ñu ci biir jox ñu ci aw waar ñun ñu bayal ko suñ bopp am na ñoo xam ne dañoo dem jël lu mel ne daaray alquran bi am ñoo xam ne dañoo boole seeni doole ñun ñoo sasoo daaray alquran ñoo koy defar ba mu sotti am ñoo xam ne dañ ne ñun waañ wi aw waañ la ñuy jël am koo xam ne dafa jël sëñ Cheikh moom sëñ Hakim jël na jumaa ja jël na centre de santé poste de santé ba fa nekk ba sax yokkaat na nekk noonu Touba ca kanam ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ ñu nekk Touba yoo xam ne xëy na bëggumay lim loolu waaye ñu bari xam nañ leen ne loolu kon anam la goo xam ne ñëw jox sëriñ bi def ko ci liggéey bi wala nga ñëw sëriñ bi jox la liggéey ba jox la ca liggéey ba nga defal ko sa bopp loolu lépp am na waaye mu am ñoo xam ne joxuñu alal ci loolu lu fés la ci liggéey bi waaye spécialisé bañ am maanaam xam-xam bañ am ak man-man bañ am ñoom moom lañu indi loolu feeñ na ci wàll yëpp am na ñoo xam ne ay ingénieur lañ ñu ànd ci mbooloo ne sëñ bi dañ koy jàppale ci liggéey bi ci lépp loo xam ne waroon nañoo wuti ab cabinet de contrôle mu def ko wala ñoom ñu defal ko seen bopp defal ko sëñ bi am ñoo xam ne wàllu communication ñoom ca la ñuy yëngu ñu ñëw ne lépp loo xam ne complexe bi soxla ci wàllu communication nañ leen ko jox ñoom ñu def am ñoo xam ne dañ ne lépp lu jëm ci aménagement mooy jëmbat fa ay garab ak fexe ba naatal ko ñoom def nañ seen kuréel ñëw laaj sëñ bi ndigal mu jox leen ndigal ñu ne kon loolu ñoo koy féetewoo ba ña ngay def seen pépinière yaag yëpp di ko waajal kon liggéeyu sëriñ bi dafa ànd ak fi jamono toll wanewaat yeneen yoon yu yees yoo xam ne dafa dellu ca cosaan la waaye ci anam gu bees fi ne boo xoolee tey liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk sëñ Ahmad Badawi ñu koy ñaanal yàlla kàttanal ko ci muy jëm ci programme bi ak conception projet bi xalaat bi ak loolu da ngay gis ay boroomi xam-xam fu ne ci àdduna bi lañ jóge ñëw ne dañoo bëgg bokk ci liggéey bi joxe ci seen xam-xam nga xam ne au lieu que ñuy joxe addiya waaye seen xam-xam te xam-xam boobu léeg-léeg moo gën a cher bari na koo xam ne tey day jógee fu sori ñëw am fi ñaari fan def séminaire loolu bu ko doon def feneen am na ñoo xam ne heure 150 000 lañ leen di fay par heure lu ñu lay liggéeyal benn heure bi de kooku mu ñëw ne man sama ñaari fan ca bu nga di ko liggéey loolu sax ay weer loo xam ne da koy def ngir sëñ Touba loolu lu baree bari ci liggéey bi la am na programme yoo xam ne tey bu ñu liggéey nañ ko ba mu noppi loolu bu ñu ko doon estimer ay centaine de millions la te laajuñu ci dërëm damay fàttaliku benn professeur boo xam ne dafa jóge fu sori ndeysaan ñëw du ma tudd turam waaye pour wane rek nit ñi xel bi ñu am ci liggéey bi wala suñu Ahmad kii de fa mu jógee dafa xaw a sori nañ ko bàyyi xel ci paas na xam ne jamono ji xat naa ngi demee noonu nit ki mën naa ñëw joxe xam-xamam waaye nag gasoil bu ko delloo waaye ndeysaan bañ yëkkatee dara di ko jox maanaam jooy yem ba jooy kenn man damaa mujj tiit
ci lu tax ñu di ko ñu yëkkati dara di ko jox maanaam keroog man damaa xaw a xaalu sax nag ndax ma ne kii moom moo ma ëpp si loolu pour wax leen ne liggéey bi kon am na maanaam njàngaleem sëriñ bi fu jamono toll am na nu muy manifesté woo maanaam nit ñi yéene gi ñu yéene liggéeyal sëriñ bi kon foo ko takk weesu na ko nga xam ne kon conception projet bi tabax yi ba fii ñu àgg ci anam googu moo ko financé mooy nit ñi coobarewu volonté wu ñëw def ci seeni man-man ak seeni xam-xam am na ñoo xam ne ñi doon liggéey programme bi ñoom suñu laxat ñoom ñi ak ñeneen boroom xam-xam ay professeur fu ne lañ jóge waaye am na ñoo xam ne ñoom dañ ne ay traduction mooy seen métier def ak kuréel ñu wax suñu Ahmadou Mbacke moo leen jiite woon ne lépp lu ngeen bind bu ngeen ko bëggee ñu traduire ko jox leen nu ko nu traduire te xoolal traduction ni mu cher benn page rek dañ la ciy fayu ñaari junni léeg-léeg benn page ñoom ñu ne nga jox leen ay téeméeri page ñoom ñu séddoo ko liggéeyal ci sëriñ bi am ñoo xam ne ay informaticien lañ bi yëf yi taxawee rek dañoo ñëw ne lépp site bi nañ ñu ko bàyyee ak luñ ci soxla ba nëga ni am na ay kuréel yoo xam ne ñi ngi Canada ñi ngi France ñi ngi fu nekk di waxtaan ci seen biir ngir luñ jàppee ci liggéey bi kon def ci seen xam-xam ca fañ nekk loolu kon ay buntu la yu am solo yoo xam ne lépp luñ soxla mën nañ koo jaar ci ñoom bërki démb rek am na kuréel gu juddu tudde maanaam ñu ngi tudde murid professionnel nga xam ne ñi nga xam ne ay professionnel ci yoonu murid ñu organisé wu benn plateforme boo xam ne dañ ciy inscrire mat na junni léegi ak juróom-benn téeméer rek nangam ci xam-xam yu wuute ñëpp di ay taalibe bëgg a liggéeyal sëriñ loolu kon ci anam googu fii ñu toll man nañoo wax ne noonu la ñuy sottale liggéey bi ci lépp nag ci junjub sëñ bi ak joxoñub sëñ bi xëy na loolu mooy li wees li ci kanam nag mënuma ci wax lu bari li tax mooy ginnaaw sëriñ bi dafa am ñum dénk liggéey bi ñoom ña ngi koy xalaat di ko jàngat di tëral loolu doo ci mën a wax lu bari waaye rek mën naa yenn junj yi may junj it ay samay xalaat rek sama gisinu bopp wala sama xalaat bopp ci sëriñ bi joxoñ bi mu joxoñ ci màggal gi ndax dañoo war a bàyyi xel ne projet yi weesu yépp yu ci bari cañ taxawalal ko sëriñ bi day doon projet boo xam ne dañuy woote ñu ànd financé ko sottal ko mu noppi ñu jébbale ko tàmbale ko ci jumaay Tuuba hôpital bi ba yu baree bari waaye nag bii sëriñ bi dafa am junj bu yees ak orientation bu mu ci joxe bu mat a bàyyi xel ndax loo xam ne liñ ciy def lim bari bu noppee la muy soxlaa ko gën a bari maanaam bu noppee li muy soxla pour fonctionner mooy gën a bari te léegi murid yi dañ leen a war a woo ñu sottal lii ñu woowaat leen ñu sottal leneen ñu woowaat leen ñu sottal leneen ndax liggéey moom day wëy ndax liggéey Sëriñ Tuubaa du taxaw kon nag ci kanam war naa am ab taxawaay buñ taxaw xool ndax amul ay orientation yu bees yu ñu war a boole ci ni ñu doon doxe loolu nag nañ déglu sëriñ bi li mu wax ci ay kàddoom yi mu wax ci màggal gi yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko waaye dama koy fàttali rek dafa wax ne mbirum liggéey bi tiituma ci dara waaye nan gën a góorgóorlu ndax day liggéey bu rëy sëñ loolu la wax mu ne waxuma la matériel bu teew bi milliards yi ñu ci def bu sotti woon coleet itam milliards yu toll noonu walla yu ko ëpp mooy tax mu dox loolu ñu mën a taxaw kon sëñ bi mi ngi teqale diggante taxawal mbir mi ak fonctionnement
tashxil luy doxal mbir loolu yaatuwut lool ci suñuy projet ci li weesu maanaam luy doxal mbir wooteel ko luy taxawal mbir luy sottal mbir bam noppi ñu jébbale loolu miin nañ ko waaye nag luy yor mbir muy war a fonctionner ndax fonctionnement dafa am coût coût boobu nag mën naa wàññeeku ndax ñu baree bari ca ña ko waroon a laaj mën nañ koo defal seen bopp coobarewu ko waaye munta ñàkk moo tax sëñ bi wax jooju muy wax ju mat a bàyyi xel lam ca teg mooy mu ne kon nan gën a rafetal suñu yéene gën a wéral suñu pëstéef gën a yokk suñu yitte gën a xamit ne liggéey bi liggéey la boo xam ne dañ koy bàyyi xel waxtu wu ne moo xam par weer la moo xam par at la moo xam par ay bis la loolu kon mi ngi joxe ay orientation kon loolu nekkul ne kon man joxe naa sama siyaare joxe naa sama barkeelu sama jaan wàcc na ku ne par at par weer par ay bis lu des kon mooy kenn ku nekk am na loo tollool ak foo mane ak noo ko mane loolu dama jàpp ne lu ñu war a taxaw la sëñ bi waxal boppam te moom mooy joxe orientation yi moo ñuy joxañ fa nga xam ne buñ fa jaaree liñ bëgg dinañ ko am moo waxe noonu mu ne lu waay man na ko ci def sësuma kenn waaye lu waay man doy na ma ko laa biir na lool lu waay man waaye nag kon kenn ku nekk diggam ak boppam diggam ak boroomam na xool lam man damay wax ne maanaam dëgg la murid yi macha allah jàmbaar lañ ñi ngi joxe murid léegi yi waaye war nañu yokk suñu pësteef ci xool murid yi ñu jiitu woon ndax damay wax ne jumaa ju mag gii 1963 bi ñu koy tabax booba xamaguñ woon euro xamaguñ woon dollar booba amaguñ woon ay immigré yu nekk ci biti fii lañ ko bàyyee fii lañ ko liggéeyee mu toll ni mu toll booba murid yi ñaata lañ woon booba Sénégal yaakaar naa ne ay 3 millions su fekkee ne mat nañ ko duñ ko sori 63 ñaata ñoo ci doonoon ay murid kon murid yi bari wuñu woon booba te gis nga lu rëy liñ fi def kon 1918 sax booba nu kon nu murid yi ni ñu waroon a toll te xool liggéey bu rëy boo ñu fa def léegi murid yi ñaata millions lañ ñaata milliardaire ñoo nekk ci biir murid yi milliards yi jóge ci biti di dugg si ci réew mi ci ay murid di ko fi dugal ñaata milliards yi xam naa ne jàmbaar lañ waaye war nañuy xool ca ginnaaw ba xam di natt suñu bopp ci suñu mag ñoon jàpp naa ne loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la kon jàpp naa ne murid yi seen pëstéef luñ mënta défi buñ mënta relever amul ci àdduna maanaam man jàpp naa ne lañ manoon liñ man léegi ko ëpp foofu dafa am naar bu doon tagg Cheikh Mamadou Fadel ne ko al alfu afdalu ma kaana al muriduna ila xadimi rasulillahi yuhduna wal yawma adha bi hamdillahi afqaruhum yuhdi ilayka walam yut'ibhu milyuna mu ne ko Sëñ Tuubaa li gënoon a bari ci liñ ko daan jox ay junni la mu ne ko yow nag yow Sëñ Fàllu ñi gën a ñàkk ñi gën a néew doole ñi ngi lay jox ay millions te duñ ko yëg
naar boobu bu ñëwaatoon tey millions yi da koy soppi ay milliards. kon noonu lay doxe kon pësteef bi bu gënee yokk amul lenn luñ mën. li des mooy li ñu sëñ bi junj mooy organisation ci sëñ bi foofu lañu orienté de nos ak organisé wu ak ndax organisation mooy saxal dara mbir rythme luy tax mu mën a doxe ab rythme mooy lu ñuy organisé la. moo tax sëñ bi wax ne li ma wax nag sama kanam sama gannaaw laa ci jublu ndax liggéeyub sëñ Tuubaa rekk la te loolu day wëy di wëy buñ ko yamale fenn. wax jooju war nañ koy dégluwaat bu baax a baax waxi màggal ndax orientation la joxe beneen taxawaay la laaj ci noonu kon moo tax ma ne woon li jëm ci suñu kanam moom ci kàdduy sëñ boobu rek ci kàdduy sëñ bi rek kàdduy sëñ bi yii rek ci laay sof wax ci ne sëñ bi kon mi ngi ñuy fàttali ne li nga xam ne moo doxal yoon wi lépp luñ mosu soxla ba agsi te moo tàmbali université bi maanaam wala complexe bi wala daara ji ba mu agsi fii loola nañ ko gën a dëgëral muy kenn ku nekk sas sa bopp moom sasul kenn waaye nag kenn ku nekk war ngaa sas sa bopp. man jàpp naa ne kenn ku nekk lu mu néew am nga loo man waaw bool joxe benn yoon rek ne jeex na waaye lu mu néew am na loo man kon loolu mooy li sëñ bi junju te it bari na ñu ko dégg ndax xam nañ ne am na kilifa yoo xam ne sasoon nañ seen bopp ñëw jëbbale fi mu ne nii ñi ngi sasaat seeni taalibe ñi ngi laajaat di dajalwaat ngir indi ñooñu kon ñoom dégg nañ junjub sëñ bi waaye kon murit yëpp ñoo war a maase dégg junjub sëñ bi mooy kenn ku nekk yow yaa war a nosu yaa war a organiser sa bopp xam ne li ci kanam luy wëy la lam ca teg sax lu am solo loo xam ne waaye maa bëgg rek nit ñi nañ déglu jiwaat mi ngi ci YouTube bi lam ca teg ci njariñul def ci ni muy barkeele alal ni muy sellale alal ni muy tax ñu gën a mën a jariñoo nee na du ñu yàqal dara dañuy yokk rek loolu wax na ko ca bànd ba mën nañ koo déglu jiwaat nga xam ne kon mbir muy wëy la ku ñuy woo ci luy tax ñu texe la loo xam ne luy sax dàq la kon noonu lañu war a bàyyi xel kon ba ca jëkk mooy yoon wi nga xam ne moom lañ jaar ba agsi fii nañ koo dooleel nañ ko gën a yokk nañ ci gën a yokk suñu pëstéef kenn ku nekk sa bopp ni ko sëriñ bi junde ci anam gi nga ko mane ak période bi nga koy mane waaye na fexe ba ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne jëf yi ya ca gën mooy ja sax donte dafa néew li nga saxal donte dafa néew moo gën loo xam da nga koy def benn yoon mu jeex def naa Sëñ Fallu daana wax toq moo gën yuréet pëng kon bëgg a wax ne rek lépp looy def na nga fexe ba mu sax nekk lu wëy ñaareel bi loolu sëñ bi moom day joxe ay junju joxe ay ndigal waaye nun noo war a organiser ba fexe junj yooyu ñu sottal ko teg ay yoon yoo xam ne dana tax mu mën a sax ci anam goo xam ne kenn ku nekk da nga xam yoon wa ngay jaar wu leer ñi nga xam ne am nañu kilifa ñi ngi jaar ci seeni kilifa muy yoon wu leer am ñoo xam ne nag am nañu yéene waaye seen la ñuy joxe jaarle wuñ ko fenn loolu war nañoo fexe ba am mécanisme yu leer yoo xam ne ku fa lu fa waay bëgg a jaarle mu jaarle ko fa te boo ko fa jaarle man ko topp ba xam ne dem na ndax loolu am na yoon yu ñu ko mën defee léegi loolu lépp nag sëriñ bi moom junj lay def ak joxe ndigal waaye loolu ñun la war moom du ñëw ci détails yi détails yi nun noo war a xool mécanisme yan lañ war a teg ba li sëñ bi bëgg mu ñu yombalal ko murit yi ba mu mën a am war nañoo kon xalaat ci toolu àllarba ni jumaa ji amee woon ay tool yu koy financé
daara ji war naa mën a am ay tool. bu ma waxee tool nag tool dëgg jublu naa ci tool muy Sénégal fépp fu ñuy bayee war nañ faa mën a am ay ferme yoo xam ne ay nit dañ fay liggéey ñu cay créer ay emploi la muy liggéey ñu jagleel ko daara ji loolu mën naa am. fu ñuy bayee fu nekk fu suuf naate rek war nañ fa mën a ab tool boo xam ne toolu àllarba lay doon dañ ko maa ko tudde toolu àllarba waaye tool la boo xam ne daara ji moo ko moom mën naa nekk. waaye mën nañoo xiyaas ci tool ndax économie dafa am ñetti secteur primaire secondaire tertiaire. primaire bi mooy mbay mi sàmm gi napp gi war nañ caa am loo xam ne da koy jagleel waaye même secteur industriel war nañoo am ay industrie ay usine ay nangam ay liggéeyukaay yoo xam ne la cay jóge barab bi moo ko moom daara ji moo ko moom loolu mën naa nekk xiyaas ko ci toolu àll ba même ay service sax yoo xam ne dañ koy taxawal la cay jóge daara ji moom loolu jàpp naa ne ci xalaat yi ci suñ kanam la doon ngir jëmmal junjub sëriñ bi ak bëgg-bëggu sëriñ ndax sëriñ bi li mu wax leer na luy wëy la luy wëy nag da ngay fexe ba am lu la ca jàppale parce que dañuy wax ne maanaam ñetti façon liggéey am na ki nga xam ne day dooleem mooy liggéey kiy bay dooleem mooy liggéey kiy jaay dooleem mooy liggéey ki nga xam ne xelam mooy liggéey nga xam day xalaat keneen liggéey waaye dafa am koo xam ne xaalisam alalam mooy liggéey foofee nag foofu moo gën a ndax looy gën a yéeg rek la muy gën a bari ka alalam di liggéey léegi nag loolu lañ war a fexe ba alal ji nga xam ne moo fay dem directement alal jooju di liggéey moom la muy liggéey di fa dem loolu lu ñuy mën a xalaat la maanaam niñ koy liggéeyale suñu doole di ko liggéeyale suñu xel dañoo war a fexe ba suñuy alal di liggéeyaat jeneen alal juy yooyu yëpp nag ay xalaat yu jëm yoo xam ne ci pour ci kanam la waaye war nañu tàmbali léegi loolu it mooy jàng jëmmi daara ji lim mën a jur moom ci boppam ci am koom daara ji koom taxu koo jóg xam nañ ko defara ko tax a jóg waaye li benn ab fajkat doon koo xam ne ci ñi doon liggéey programme li ci waxtaan nii rek mu ne xalaatal bu ñu fi demee ba tàmbali di fi former ci wàllu maanaam faj ay bëñ masalan buñ ci dee former rek buñ tàmmee formation bu tàmbalee rek mën nañoo am ay nangami lal yoo xam ne pour tàggat lay doon mais lal yooyu dañ ciy jariñu waa dëkk bi ban nañ cay faju si faju moomu da leen di jàppale day woyof ci ñoom waaye dafay am lu muy juraat métier yi ñuy jàngale ci biir loolu lépp am na am njàngat ñi seen xam-xam màcc ñi ngi ciy xalaat waaye loolu ay bunt la yoo xam ne jëmmi barab bi ci boppam moom dafay jur am koom moo xam ne dañ mën naa delluwaat ci fonctionnement barab bi waaye li ma doon junj léegi ci ay awqaaf war nañoo mën a am waqf yoo xam ne la cay jóge day jëm ci barab bi xalaatal bu ñu amoon immeuble boo xam ne ma nga ca digg Dakar ay immeuble yoo xam ne la cay génne par weer war naa mën a mat ay 20 millions wala loolu ñu ne lii waqf fi ba daara ji moo ko moom lu fa jógee lu nekk day ñëw ci daara ji loolu kon ba abadan loola dafay des léegi nag loolu nañuy mën a jëlee alal ñëw indi ko directement mën nañoo jël alal fexe ba alal jooja nekk ay awqaaf yuy juraat leneen loo xam ne dootu jeex yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu mën a nekk la ñu mënees naa amit partenariat ak ñi nga xam ne tey boroom doole yi nga xam ne ay taalibe lañ yéene bay def lu rëy ci barab ci daara ji ñooñu tey kenn ku ci nekk ay industriel nga ay entreprise nga yor waaye entreprise yaa ngay liggéey fële waaye la nga am yaa ngi ciy jàppale ci daara ji mën nañoo dem ba daara ji am ak ñooñu lu bokkut ak la ñuy joxe muy ay addiya waaye loo xam ne ci seen wàllu liggéey rek mën nañ ko seq ak barab bi
loolu lépp ay bunt la yoo xam ne jàpp yi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi ña ngi cay xalaat moo tax dama ne woon ay junj ay xalaat lay doon rek waaye ña ko war a xalaat ña ngi koy xalaat ña ngi koy bind ña ngi koy programme ña ngi cay liggéey ndax ñoom la leen sëñ bi dénk ñor na leen ca xam nañ ko ca sëñ bi moom bu leen junjee dañuy xam fa mu leen junj ñu jëm ca yoon woowa. kon xëy na li may daane la rek mooy jëmmi daara ji dafa am xusuusiya dafa am particularité muy dafa am mashron boo xam ne bokkut ak mashron bu simple bu ordinaire ndax yu baree bari la ca njëkk mooy da ngay jàpp ne mashron boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko yëkkati ndax Sëriñ Muntaxa moo fi Sëñ Tuubaa kon lam yëkkati Sëñ Tuubaa boo ko yëkkati te moom ba mu ko yëkkatee dana Sëriñ Tuubaa la ko yëkkatee muy daara yi Sëriñ Tuubaa joo xam ne moo ko naalaloon boppam Sëñ Mbàkke Buso bind na ko njabootuk sëriñ bi it kenn ku nekk bay nga ca saw làcc ñi fi yëngutu ci xam-xam ñépp xam ne yéeney sëriñ bee ak bëgg-bëggam la woon ñu def ca lañ man bi mu doonee Sëñ Tuubaa nag mu am yéene moom it àggale yéene joojee muy daara Sëñ Tuubaa joojee ñuy wax ne daara jooju it du daara nii rek waaye aw gisiin la ab modèle la boo xam ne jafe-jafe yi système njàng am ci àdduna bi yàlla mën naa def mu jaare ci lu baree bari man cee saafara woo kon dafa am enjeu yu bari baat yu ba jéggal ma ci baat yooyu dafa am yu baree bari yu ci nekk yu ci laxasu mu ndax yëfi Sëñ Tuubaa yu mu yéene woon ndax sëñ bi daaraam jooju ju ko ñor la woon Sëñ Mbàkke Buso wax na ko dajale loon na ko ay téere wutoon na barab boo xam ne ña fa war a jàngale lañ fay waajal wax nañ ne tabax bii ci Daaru Xuddoos fii école bi nekk sëñ Mandumbe sëñ bi moo ko tabax loolu sëñ Mandumbe ngir mu denc fay téere ngir kàggu foo xam ne kon day lu ñoroon sëñ bi la kon muy moo tax mu nekk projet bu boo xam ne bu bari lum làmboo ci biir la moo tax mat a bàyyi xel li ci sëñ bi wax nañ koy dégluwaat bu baax a baax mu doon projet boo xam ne ndax li ñëwoon maanaam sëñ bi lu mu woote woon lu mu mën a doon ñu fekk si ko ci ndax gëm ne lu mu woote njariñ la li ñu wax xam nga sëñ li ñu xam ne sëñ Mat Lamin Gay wala ma fàtte ki mag mu ko waxoon ci mag ñi ne sëriñ bi ndokk bi ñu wooyee ci charia moom suñu mag bi ndax bu ñu woowoon ci mu tëgg ko fecc yi ñu wuyu ko xool loolu kon alhamdulilah kon nit ki dana doy foo xam ne kon nag waaye projet bi maanaam moom ci boppam rek dafa am solo dafa jaroon kenn ku nekk loo man nga def ko ndax li ci aju ci ak defar ndax wàllu tarbiya xam nañ ne mooy priorité ci àdduna bi fi mu ne nii wàllu formation wàllu defar moo yor ab société kon Sëriñ Tuubaa bu jógee woonu ci loo xam ne suñu njariñul bopp la moom suñu njariñul bopp àdduna ak suñu njariñul bopp àllaaxira ndax loo xam ne day defar doomu aadama mën nga ne tout maanaam ak Sëñ Abdou Lahad duñu na ko loo xam ne Sénégal mën na cee développé woo Afrique mën na cee développé woo ndax du yam fii rek kon ku ne war naa bàyyi xel solos liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi sémbu mu doon liggéey boo xam ne sëriñ bi ci boppam jotaay bu njëkk ba ca la leeral lépp ndax dama naa wax ci waxtaan wi jiitu yi ne dafa bokk ci projet la koy tax mu doon projet dëgg mooy jubluwaay day leer ci ñëpp te sëñ bi moom ab jubluwaayam leeral na ko nañ ñi wax ko ba ñëpp dégg ko mu doon nag loo xam ne it ñëpp am nañ ci yaakaar tey maanaam koo waxal rek mi ngi aj yaakaar ci ne jàpp na ne solution dëgg-dëgg mi ngi dina amee ci liggéey bii ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne man nga ne la sëñ mat dem waxoon
radiyallahu anhu ne xam-xam bu amee ci wolof ci barkeelu jamonoy Sëñ Tuubaa la. ñi nga fi dégg ci ay xam-xam boroomi xam-xam ci jamono jooju la. lu ko jiitu mu ne soose yi dañ daan wax ku mokkal ayatul kursi yi dem àjjana doonte wolof la. nga xam ne wolof moom boolewuñ ko woon waaye barkeelu jamono yi Sëñ Tuubaa loolu sëñ mat dem moo ko wax ci benn lettre. barkeelu jamono yi Sëñ Tuubaa moo tax xam-xam am moo tax ma ne fi mu ne nii barkeelu bëgg-bëggu sëriñ bi moo tax gis nañ ni daara yi jóge fi mu ne nii waaw kenn ku nekk yaa ngi seede ñi yoroon seeni daara ñi ngi yokk seeni jéego kon loolu nag ubbu na buntu yaakaar bu rëy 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 kon daal xëy na foofu la ñuy taxaw di kàddu yu ñaan la ñuy tëje moo ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi lool yokk wéram ba mu àggale yéeneen ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ca mu jiital ci sëriñ Ahmad Badawi ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppale leen ñoom it ñoo ànd kook sëñ bi ba mu am ci li mu bëgg ñi nga xam ne ñoo ciy def seeni alal yàlla kàttan leen bañ man koo yokk ba am ci taxawaay boo xam ne bu sax dàkk lay doon ni ko sëñ bi bëggee waaye ñu ngi ñaanal nag kilifa yi nga xam ne ñi ngi làng ak sëñ bi nekk ci lii mu bëgg di ci liggéey bu rëy loolu bu ma ko waxee damay tudd ñi nga xam ne ñooy taxawu ñoo yor ay daara ci dëkk bi moo xam daaray alquran la mooy daaray xam-xam la moo xam ay école la yu ñuy jàngalee xam-xam moo xam ndax fu fokk nga tudd ku mel ne sëñ Maam Mor ci li nga xam ne moom lay liggéey ci wàll gi moom sëñ Murtada muy liggéey bu am solo ci taxawal université boo demee Daaru Xuddoos sëñ Cheikh mi ak daal yi nekk ci bari bu ko doon ko lim day juum ndax loolu fokk nga xam ne ñoom ñoo sëñ bi ñoo bokk sémbu yi ñoo bokk naal bi kon ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla jàppale ba seen yéene àgg ndax loolu lépp mooy bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa moo doonoon lu waaye di soxlaa xam lu si nga mën koo xam lu si Tuubaa loolu man sëñ Moodu Xëri Faañang mi nekkoon kër Sëñ Tuubaa njaareem man moo ma ko waxal boppam ci sëñ bi la ko déggee te boobu sax moom damay jàpp ne moom yàllaa ko yabal ci man rek ndax man damaa ñëw vacances am ñu xaw a bëgg a yàq sama bopp ci daal nekk ci àll bi jàng daal perte temps la daal ma dem nuyu ji sëñ Modou Xëri Gédé waxuma la mu ne seen jàng bi de man ànd naa ci loolu la wax mu ne seen jàng bi de man ànd naa ci ndax mooy tax li sëñ Tuubaa bëggoon am ndax sëñ Tuubaa dafa bëggoon nee na lépp lu waaye soxlaa xam lu si nga mën koo xam lu si Tuubaa te seen jàng mi dana tax loolu mën a am loola man dafa mel ne booba dafa maa yenn boo xam ne ndax mënoon naa fee jógee bañ a delluwaat jaar feneen des fa waaye kàddoom yooyu damay sant yàlla ci bi ma ko déggee ma xam ne kan xam ne Sëñ Tuubaa moo ko yebaloon ci man wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Sam Bousso ci waxtaan bi am solo jàpp naa ne ni ñu waxoon ne thème bi jox nañ ko borom feeñ na ci bu baax baax ci wàll yëpp nga laal fi dëgg-dëgg ay tomb yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne benn bu ci nekk sax dafa laaj waxtaan boppam ndax liggéey bi fi mu toll ni nga ko melale ni pàcc boo jël ci jumtuwaay yi lislaam tëral ak yoon wi Sëriñ Tuubaa xàll ngir di ci financer ay projet benn bu ci nekk dafa laaj moom ay jataay
leeral ko ña nga xam ne ñoom la yitteel bañ mën cee def seen loxo ci am mucc ayib mel na ne wax ji dugg du taaliqaat insha Allah ndax wax dafa leer ba nga xam ne fi mu gën a màcc jëmale waxtaan ci njàlbeen bi mooy fësal yenn ponk yoo xam ne lislaam daf koo jàngale ngir nit ñi mën cee jaar ba daal man seen bopp di faj seeni soxla di taxawal ay projet lu mel ne azaka lu mel ne waqf lu mel ne sarax waaye mu mel ne lislaam ponk yooyu mu tëral yu am solo la te gis nañ ne mën naa amal njariñ projet bi waaye day mel ne it nag ñi am alal dëgg-dëgg ba yëg ne am nañ alal ñoom la ponk yooyu gën a yitteel ndax azaka bala nga koo joxe dafa am na benn somme wala benn nisaab boo xam ne faaw ko joxe ñu ko doon waqfu bala ngaa tala waqfu moom dem ba yëg bare naa waqfu loolu moom dina laaj nga dajale lu bare ak sarxe ak yitte bi mu dikkee ci manhaj bi sëriñ bi tëral la day mel ne dafa yaatoo yaatu ba lu waay yor lu néew da nga ca mën a dugal sa wàll loolu mel na ne kon mooy li gën a caractériser li gën a ràññale manhaj bi sëriñ Tuubaa yar ay njabootam te mooy yar leen ci joxe seen alal nga xam ne loo yor lu tuut na nga ko joxe loolu tuut na ci ay bare bare yoo xam ne jàpp na ne ci bari sax daanaka boo koy wax boo ko saana dégg ñenn ñi bu ñu déggee xarit yi dañuy yaakaar ne sax exploitation comme ni ko ñenn ñi di waxe sax waaye gis nga explication bi mu ko jox mu leer ñépp na tey lii dafa bokk ci luy dundal projet l'islam kon tudd na ci hadiya tudd na ci sas xam ne kilifa gi mooy sas jaboot junj na it sas te yaakaar na jox na ci ay misaal yu bare bare ci biir liggéeyi sëriñ bi rek sas yu bare bare bi yooyu di am solo ba ci toolu alal ba mais li ci ëpp solo mooy toolu alal ba ñu jël ko contextualiser ko maanaam fexe ba méngale ko ak jamono ba lépp loo xam ne ay barabu liggéey la yu mën a génne alal ñu mën a fexe ba loola ñu sonne ko te jàpp ne ñu ngi joxe suñu warugar ci toolu alal kon daal day ay tomb yu bare bare yoo xam ne gën na ci attirer suñu attention ci ne mbir mi li mu laaj dëgg ñaari bi rek la mooy pëstee ndax day mel ne alal ji tey la gën a bari waaye war nañoo fexe ba namaat pësteef yokk te ñu gën a noset mbir ba mu joxe résultat yi nga xam ne moom la war a joxe kon xëy na loolu dañ ci doon barkeelu ci jaar ci lenn ci doomu jaar rek waaye am na ay borom xam-xam ay kilifa yu teew yoo xam ne dañ cee bëggoon a sànni ay kàddu xëy na dañ leen di lim rek te jox leen kàddu kenn ku nekk tënk ndax waxtu yaakaar naa ne ngi bëgg a sori sëriñ Afiyatu ñan dana fi joxe ay kàddoom sëñ Maam Balla Mbacke Muxtaar dina joxe kàddoom Oustaz Salih Salam dina joxe kàddoom le ministre Khadim Diop dina joxe kàddoom kon ñett ñooñu lañu waaye ngir ñu war a wax fii ci kanam wala incha allah kon sëriñ Afe waaw di kaay bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi sant yàlla bu baax ci fekk bi ñu fekk jotaay bi ak jariñ gi ñu jariñ ci génne ci xam-xam firnde bi nga xam ne moom la suñu bopp axaat moo wax ci muy ubbi ne tomb bi nañ ko war a jox barakallahu fii yàlla ko yàlla gën a sàmm gën koo aar gën koo barkeel loolu bi mu defee waxtaan wi ba mu sotti ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët xëy na ñi ko miinul lay bett waaye ñi xamoon loolu rek lañ doon séntu kon yàlla na yàlla dolli yàlla na yàlla barkeel li ma ciy wax lu gàtt lay doon mooy
sëñ Sam delloo nañ ci lislaam jàngaleem lislaam mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yeesal di ko jëmmal kon li mu doon waxtaane mooy projet lislaam yi yoon yi ko mën a sottale lislaam tëral na ay yoon yu ñuy sottale ay projet Sëriñ Tuubaa jëmmal na ko ci jëf loolu moom moo leer ci waxtaan wi lim ci wax jërul dellusiwaat ñépp a ko dégg xëy na ngir ñu jariñoo ko rek dañuy jàpp ne yoon yi ñu war a sottale ay projet am nañ ko ñun ci lislaam am nañ ko rawatina ci njàngaleem sëriñ bi ndax lislaam dafa am ay ndigal yu mu joxe ngir lijjanti ay yitte yu jàmp ki am yittey tey ki ajagut tey mbaa réeragul mbaa xëy na def na ko waaye ma ngi koy xalaat bu mu koy defee ëllëg yooyu am na yu lislaam tëral yoo xam ne lijjanti yooyu yoo ko tax a jóg yitte yu jàmp yi waaye am na nag yoon yu mu tëral yoo xam ne daf ko yaatal ngir lijjanti yittey mbooloo mi amutu ab nga xam waxtu bu nekk rek day yees aka yeesaat loolu moo dugg ci biir al infaaqu fi sabilillah joxe ci yoonu yàlla nga xam ne li fekk yàlla ngi jox jaam ñi ay alal di leen ko dénk ñu war di ko joxewaat ci yoonam wa aatuuhum min maalillahi lasi aateekum wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii su ko fee joxe ci yoonu yàlla muy lu yaatu loolu moom lañuy xool ni ñu koy tërale ci biir ay projet ak yoon ñu jaare ba di ko financé ci yoonu ci njàngaleem sëriñ bi leer na ci ne kii nekk ab jullit ab xolam toj ci joxe lislaam santaane ci joxe lépp dana ko def dana joxe azaka dana saraxe dana maye dana dimbalee ci loo xam duñ ko tënk ci ay baat waaye dana joxe hadiya moom daa am ku koy joxe ak kum koy jox ak lu tax mu di ko joxe am na sas mooy projet bu ñu bëgg a sottal mu taxaw temm te li fi dajeegun mënu koo sottalagun ñu ne te dafa jàmp dañ cee war a taxaw ñu xool at mu jot ñi ko séq ku nekk ñu seet la nga ca war a man ñu ne at mu jot del joxe nangam noonu leer na ci waxtaan wi sëriñ beeku njëkk a def ci bi muy laaj ñaar fukk ak juróom-ñett kilifa yi taxaw liggéey jumaa ji mu àgg ci noonu lañ ko doon defee at mu jot ñu sase kilifa gu ne ñu sas ko sasu méngoog la mu am ci mbooloo am at moo ko joxee bu déwénee nga joxewaat ko boo ko teg addiya ji nga xam ne moom taalibe bi koy joxe ci coobareem di ci sàkk ngërëmul sëñ bi ak cofeelam boo ko teg loolu sasu te mooy coobarew lu ñu xam ne ci lislaam mooy saa yu nit defee farata mën naa def li yeneen yu bari coobarew nga xam ne ñu sas la teewul nga mën a joxewaat loo xam ne sa coobare lay doon xidma te mooy nit ki wet gi mane mu defee noona nga xam ne su boobaa li ñuy liggéey lañ ca soxla ci ay man-man ak xam-xam te waroon caa fay dootuñ ci fayati ñooñu dañ koy joxe mooy xidma yépp nag ay jumtukaay la yu ñu fi fekk ñu jëfandikoo ko ba sottal ci li jot a sot ci projet suñuy jafe-jafe nag ba tax xëy na ñuy waxtaan yu demee nii
jàpp naa ne loola mat a waxtaane. boobu bokk na ca mooy dafa am liggéey boo xam ne yoon wee ko moom kilifteefug yoon wi di ko saytu. am liggéey yoo xam ne taalib bu nekk yaa koy defal sa bopp ak kër gu nekk ci sa coobare. liggéey yi yoon wi bokk muy projet yoon wi sëriñ bee tëroon ci njalbeenam ya ca gënoon a jàmp bindoon ko mag ñi ko jegewoon te dégg ko xam ko. ñu xamoon ne tabax jumaa ci Tuubaa ak defar dëkkub Tuubaa ba mu dëppoog ni mu ko bëggee woon ci Matlaboul Fawzayni, defar jàngukaay bu mag maanaam jàngale ak yar yooyu ay projet yu mu ci bàyyi woon bindoon ko. jafe-jafe bi juddu nag mooy dañoo tënku diir bu gàtt ci loolu rek mel ni dañoo am jafe-jafe. mooy xam nañu ne jumaa ji bi ñu ko tàmbalee bi Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbalee Sëñ Fallou yeggale ko bi Cheikh Moustapha jógee ñëpp xam ne jumaa jee war a egg rek muy projet bi ñëpp bokk ñu war ko financé ci li jot a teew ci alal ju daje war a tërit ay yoon ay ndigal ay sasak yooyu yu ko war a àggale ñu jaar ci ba àgg. waaye nag bi mu jàllee problème mu priorité moo taxaw mooy lañ war a def. buñ sukkandikoon ca mbind moom dañu naan taxawal daara ju mag ji sëñ bi naaloon tàmbalee dajale téere di defar lu fu mu denc ci téere ya tàmbalee waajal ñu war a jàngale bëggoon bu liggéey bi ma ji àggee ñu teg ko ci xëy na Cheikh Abdou Lahad xamoon na loolu ba naaloon na université bi wax ci am ca ba loolu la sëñ bii di bëgg a àggale. ñu mel ñun ñaari jafe-jafe daal am nañ ko. jafe-jafe personnalisé projet yi xalifa yi ku ne xam ne xalifa bi xilaafa gi la fi nekkal ay projet xilaafa la kon du projet yi boppam du projet personne. bu ñu ko jàppee nag yëfam fu mu yam ñu yemale ko fa day indi jafe-jafe yu ñuy xalaat ñu koy lijjantee. mooy kon problème personnalisé projet yi ak problème yu continuité de xilaafa maanaam xilaafa gi bu amee ay projet yoo xam ne lii projet xilaafa la lam ca jote jëmmal wéyal ga ak saytu ga xilaafa kee nga war def ba abadan lu ma taxawal ba mu sotti rek war a fonctionner xilaafa gi ko war di saytu di ko taxawal di seet nu muy fonctionner ba abadan lu mu naa it te àggul xilaafa gi ko war a àggale te mooy li war a sës ci li ñuy def ba mu àgg leneen doo caa topp. su ko defee kon bu ñu réglé woon problème personnalisé projet yi ak continuité de xilaafa ak organisation nag ak priorité yaakaar naa jafe-jafe yi ñuy wax yëpp sax mën nañoo bañ a toog fi di ko waxtaane. loolu nag suñu kilifa yu tàdd yi xëy na rek kon ñooy tëju ñoom ci seen néeg xool seen yan bi leen seen maam ji tàdd ji yan te ñun taalibe yëpp ñoo war a jàpp ci yan bi ñu xool nu ñuy lijjantee jafe-jafe yi nga xam ne mu daal ay gàllankoor la yoo xam ne projet yi taxaw yu tàmbali ba yàgg mu taxaw ak yi sotti ba noppi te doxatut ak yi naal te sottiwut yooyu yëpp jafe-jafe yi moo ko waral loolu nag bu ci xel demee lii ma xam ni ko lijjantee rek jàpp naa ne moom mën naa lijjanti ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant sëriñ Afia
jafe-jafe indi na ay solution kon man jàpp naa ne wax àgg keneen ki ñu ciy teg ginnaaw sëriñ Aliou mooy sëriñ Mame Balla Mbacké Muxtaar nga jege si kii kàddu xam naa ñu ñaan rek mbokk yi mu gën a tëdd ndax waxtu bi day gën a yegg si. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi teew ñu ngi leen di nuyu xam naa kàddu yi day kàddu yi ndigal rek moo tax ni di ko yëkkati waaye defe naa fi waru nu fi am kàddu di ziar sëñ bi di ko nuyu di ko jaar rek loxob sëñ Cheikh ak bokk yi fi teew yépp sëñ Moustapha ñoom di jaajëfal sëñ Sam defe naa ne sëñ Blaat waxe tom bi jox nañ ko boroom ndax moom mii defe naa lim doon waxtaane muy mu jamaa bi kenn gënu ko koo xam ndax defe naa ne moom moo koy saytu mën naa ne moo koy saytu daal ci tënk di ko jaajëfal tam ci waxtaan wi defe naa aspect yi mu indi bari na lool waaye mi ci gën a yitteel man te ma bàyyi ko xel mooy indi gi ñu indil gis-gisu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla fi yàggati man na gis-gis bu sori bi mu am gis-gis bu sori bi mu am ci njàngaleem sëriñ bi ak ni mu déggee njàngaleem sëriñ bi ba liggéeyu sëriñ bi mu war koo liggéey mu di ko liggéey jumtukaay yi ko sëriñ bi daal liggéey waaye nag dëppale ko jamono ndax dégg nga lim fi wax ci ay xeeti compétence yu nekk ñëw na fi di liggéey waaye nañ daal liggéeyal sëriñ bu njëkk noonu la ñuy liggéey sëriñ ba léegi loolu defe naa sori gis-gisu Sëriñ Muntaxa ci la ak ndax li mu wax nii muy waxtaan yi mu wax ci màggal gi dellu ci waxtaan wu jara móol la tasaare ko firidaat ko nit ñi ndax defe naa ni woote na wax fi mu ne wax fi muy jaar wax ñu fi ñu war a ne ak fi ñu war a jaar maanaam mooy orientation yi mu doon wax li ci des rek xanaa mooy nu fekk ko fam ne wala bokk bu jafee itam nu jéem ko wuyu ca lam woote te loolu weesuwut mooy nos bi defe naa ni ñu bari ñu ngi ciy xalaat ndax man toog naa ci benn jataay ñu ci waxtaan keroog sax man jot naa leen proposé dañoo war a sos daay rey daara ji ndax defe naa am na fi ay projet yu mel noonu lu mel ni Poroxaan defe naa sëñ bi xam na ci dara waxuma infrastructure ya fa nekk rek waaye jëmmi bis bi rek la koy organiser ci xaalis fi defe naa sëñ Moustapha Moussa bi xam na ci dara lu koy def daay rey Maam Jaara xam na luñ mën di indi rek ak financement yu ñu mën di indi moo xam azaka la moo xam waqf la moo xam addiya lu mën doon man fexe ba base bi muy ñu ne ci suuf muy soxna yeeg ñu yor ay ñaar dërëm ak juróomi dërëm ndax loolu lu mën a sax lu mën a yàgg la loo xam ne lu jamono soppiku du changé moom am na financement yoo xam ni xëy na mën naa dem ba jamono dox am ay doxalin yu ko soppi waaye public bi ne ci suuf di dajale seeni ñaar dërëm ak seeni juróom ak fukki dërëm di ko liggéey bi moom mën naa financer lu bëree te yomb a taxawal loolu xalaat bi ñu ci amoon doon ci waxtaan ay bokk la ndax fi nit ñaa ngi ci xalaat ci lu war a financer liggéey bi pour mu am continuité bi war a am kon defe naa waxtaan wi amul luñ ci loolu leer na macha allah jërëjëf sëñ Sam jërëjëf sëñ Abdou Lahad ñi ngi sant ñëpp jërëjëf sëñ Afi Ñang defe naa sëñ Saalix Salaam ku nekk diggante sëñ Saalix Salaam ak diggante sëñ Afi Ñang defe naa diggante bu xat la boo xam ne moom wóor ta dugg su ko nekkoon ñu ngi tënk foofu duñ jéggalu lu ziar borom xam-xam ñëpp rek lu ci borom ba lu ci dëng ñu ngi ko jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw jërëjëf sëñ Mame Balla Mbacké Muxtaar ci kàddu gi tënk gi te am solo na dellu si nga ci fikra boo xam ne daanaka jaar na fi jaaraat fi rek mel na ne mbiru nosu moom recommandation bu forte lay doon ci waxtaan wi buñ fi jógee nan la ñuy fexe ba nosee li nu yor ci ay taaqaat fexe ba mu mën a joxe résultat bi mu war a jox kon
ñoo ngi lay sant baax di jàll ci Oustaz Salih Salam bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Kon noo ngi nuyu sunu kilifa yi toog jiital ci Sëriñ Cheikh Al Khadim maam Sëriñ Muntaqa ak kilifa yi mu bokkal jataay bi, di nuyu borom xam-xam yi ak taalibe yi, di sant Serigne Sam ci waxtaanu rafet yi fi def. Leer na nañ te jàpp naa ne itam taalibe yi soxla woon nañu waxtaan bu mel nii ci jamono bi mel nii ci tomb bu mel nii. amuñu den leen luñ ci teg du rek matale nga lépp, waaye ñi fi jaar itam li ma bëgg na wax itam wax nañ ko, waaye ginnaaw xasuñ ma tudd rek kon faaw mu barkeelu ci ngir loolu. waxtaan wi ni nga ko tënk ci ñetti tomb yooyu, te mooy gis-gisu islaam walla njàngalem islaam ci financement ak njàngalem sëriñ bi ci même tomb bi, ak modèle Sëriñ Muntaxa bii nga xam ne mooy université bi. ni nga ko tënke ak ni nga ko leerale du man rek, yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ci ne kon ndekete yoonu murit mën nañ ci inspiré wu jële ci benn modèle de société boo xam ne àddina bépp mën nañ ci inspiré wu. loolu yaakaar naa ne mooy li ma bëgg na wax rek ci waxtaan bi ngir won la solo si mu am. li ci des nag moo di ne xanaa di ñaan rek membre académie bi waxtaan yi fi jaar bu ñu demee ba nu wareek jàmm ñu jéem a xool ñoom maanaam académie bi former benn comité wala benn commission boo xam ne day càmbaraat waxtaan yi fi jaar, segg ko, tënk ko, jël jox ko, jébbal ko kilifa gi. li ci des ñoom ñu xool ko man ko archiver ngir ëllëg. li may bañ rek mooy ñu waxtaane ni rek dem ñu bàyyi mu jàll, bu déwé nañu waxtaanaat. waaye war nañ ko topp, bu noppee dajalewaat yëpp waxtaanwaat ko, segg ko, waxtaan ci, génn ci ay conclusion. ndax li tax may wax loolu moo di ne soo xoolee waxtaanu ajjuma ju jëkk ji ak waxtaanu tey wi kenn mën leen a tàqatle. ndax bu jëkk bi mu ngi doon wax ci organisation, ndax ak ni ko yoonee soxlaa ci suñu jamono jii, te lii sëriñ bi sëñ Saam wax mënul sotti te bële amut. faaw ñu organiser wu ngir li mën a am. lii itam ngir mu am faaw organisation am. kon ñaari conférence yooyu dañuy mottaleente. loolu moo waral ma yaakaar ne di ko segg bu yëfi jeexee, synthétiser ko, tënk ko, génn ci la cay solo sa dana ci baax. loolu rek laa bëgg na sànni ndax waxtaan wi mattale ne leer na te itam ñëw na ci waxtu wax dëgg yàlla. jërëjëf suñu saam, jërëjëf ñu ngi yéegu. jërëjëf sa Salih Salam ci kàddu bi am di solo, commentaire bi ci waxtaan bi am na solo, waaye proposition bi nga joxe it jàpp naa ne. boo noppee rek suñu Moustapha tëj suñu xaayam dem na suñu Moustapha wax. voilà kon proposition boobu nga joxe yaakaar naa ne kilifa yi jël nañ ko te proposition bu am solo la.
war na nekk sax aada kon at mu jot léegi li fi tukkee ci jalsat Ramadan yi mu am document spécial boo xam ne dañ ko ci synthétiser jébal ko kilifa gi ndax ren thèmes yi fiy traité yëpp ay thèmes yu pratique yu am alaqa ak dund gi la moo tax loolu am solo. léegi dañ ne woon le ministre Khadim Diop moo waroon a jël parole waaye dafa mel ne dafa